لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëwaat ak yéen ci benn émission boo xam ni ñu ngi ko tuddee jotaayu xasida émission bi nag di premier numéro bi nga xam ni moom lañ bëgg a démarrer émission bi tey nag ñu dalal suñu mbokk suñu xarit Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké moom Sëriñ Fallu ñu bëgg a dikk ak yéen ci ay xasida yu bari waaye tey nag day ñëw yéen ci xasida bi nga xam ni moo tudd Midaadi wa Aqlaami ñu fas yéene cee waxtaan yu am solo fas yéene cee leeral suñu mbokk yi li nga xam ne ñu wala ñi nga xam ne lu bari xamuñ ko ci xasida gi wala ñi nga xam ne xam nañ waaye ñu fàttali leen Sëriñ Fallu kon ñu jox la nga présenté wu. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube Ndindy Actu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te mbégte di ànd ak yéen jotaay bi di ñaan sëriñ bi nangul ñu lépp loo xam ne wax nañ ko ci di jéggul mbokk yépp rek ci ndëngate yi nga xam ne moo nar a am ci waxtaan wi ci suñu gàttu xam-xam rek moo koy waral lépp loo xam jub na ci tamit ñu sante ko suñu borom maa ngi lay fay nuyoo bu baax sëñ Mouhamadul Fadal moom sëñ Abdou Fatah. jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal waxoon nañ leen ko waxee woon sànq rek tey dañuy ñëw génn ci seen xasida Midaadi wa Aqlaami ñu fas yéene ci waxtaan indi ci ay bayt yu am solo yoo xam ni suñu mbokk yi dañ ci mën a jëriñoo bu baax a baax a baax Cheikh Mamadou Fadal laaj bi ñu leen njëkk laaj ci xasayit boobu mooy xasida gi Cheikhul Khadim fan la ko talifee ndax ñu bari dañ koy jàng ne rek te xamuñ ci yooyu yëpp laaj boobu la ñuy njëkk laaj bala ñoo dugg ci yeneen laaj yi bisimilah. jërëjëf Cheikh Mamadou Fadil waaw ñu ngi sant bu baax ci laaj boobu xasida gi ñuy waxtaane mooy Midaadi wa Aqlaami liman zaxzaxal yamma ndax Midaadi wa Aqlaami xaw nañoo bari tuuti waaye Midaadi wa Aqlaami liman zaxzaxal yamma sëriñ bi mi ngi ko bindee ci géej gi li koy tegtal nag mi ngi ci biir xasida gi ci tarjumaan ji am na fu sëriñ bi di waxee ne xasida gi nga xam ne moom moo ngi ko bindee ci géej gi di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom moo ko sellal ko ci biir nit ñëpp loolu la ñuy tegtaloo ne kon xasida gi sëriñ bi mi ngi ko bindee ca géej ga beneen tegtal bi ñu ci amaat tamit mooy ci at mi mu ko bindee ci géej gi nag du neex a xam ndax daanaka jamono yi sëñ bi nekk ci géej gi kenn xamu ko kenn daw ko gis waaye li ñu leer mooy xasida gi ginnaaw ci wàllum tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm génnu diggante muharram ba jumada thaniya maanaam fi at mi tàmbalee ba ci juróom-benneelu weer bi ndax sëriñ bi moo wax ne moom at mi ñaari xaaj la ko xaaj ñaar yi da ci xaaj bu njëkk bi da ci tagg yonent bi beneen xaaj bi da ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañ jàpp ne Midaadi wa Aqlaami sëriñ bi mi ngi ko bindee ci géej gi mu bokk ci xaside yi nga xam ne kon xaside yi géej gi nañ. Cheikh Mamadou Fadal tontu bi am na solo te yaakaar naa ni ñëpp dégg nañ ko beneen bi ñu ciy laajaat rek mooy xaside bi ci ban baxaru lañ ko woyee la ko sëñ bi woyee loolu tamit yaakaar naa mbokk yu bari kon sama sant gi nga xam ne xamuñ ci yooyu yu bari yaakaar naa dinañ soxla leeral boobu bisimilah. ok jërëjëf sëriñ bi xaside gi sëriñ bi mi ngi ko way ci baxaru tawil muy tëggoo fuulun mafailun ñetti yoon boo bëggee xam beneen xasida boo xam ne baxaru tawil la faral di ànd ak midaad yi rek muy waqaani ak yasurru ginnaaw bu ñu waxee bayit maanaam ñaata ci ban baxaru la ko tëggee nag ci baxaru ci way ci arab bu nekkul baxaru rajaz rek dafa war a am ay xaafiya yu tolloo mooy jeexantalu bayit yëpp dañoo war a bokk ci misaal sooy jàng waxaani wala yasurru da ngay gis ne waxaani bayit yëpp ayn la jeexee waqaani xafidun qaahirun jalla maaniu
jamia al ada wal xeyru lil yowma taaiu ayin la jeexee waxaani mi ngi jeexee salaamun ala al maahi maa rusli wal mala min al waxidi al qahaari man huwa maaniu nga xam ne bayit yëpp ayin la jeexee waaye nag midaad yi dafa am benn particularité boo xam ne xamuñu ko woon ci xasida yi yoo xam ne maanaam baxaru tawil benn xaafiya rek lañ ko xamee waaye sëriñ bi da koo defee noo xam ne amul benn xaafiya da ko def xaraf bu nekk ak xaafiya boppam dafa am ay xam naa dinañ ci ñëw ci laaj yi dafa am ay aaya alxuraan yu ngi ko tënkee aaya alxuraan yooyu nag benn bu nekk aaya alxuraan boobu xaraf bu ci nekk sëñ bi da cee woy ñetti bayt nga xam ne soo nee midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal gamma maxallaahu an alqa adan xalqahu amma maadiya bilbaaqi alladi xidmati ramma min annaari wa shaytaani qad udtumun damma bi rabbi ila xuddaami man indahu l asma nga xam ne foofu la xaafiya bi am maanaam ñetti par ñetti bayit ci lay jeexalee xaraf nga gis loolu mooy benn xaraf nga ñëw ci ñetti xaraf yi toppaat nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma lixtira qataan hiyaaluhu nasaakata mugnin asa qataan mithaaluhu wa waajahani dunya wa oxra jamaaluhu nabadtu lfira lillahi jalla jalaaluhu bi madxi alladi amdaaxuhu zaxzax alxusna mu jeexaat nga xam ne par ñetti bayit ci lay jeexalee xaafiya bokkut ak li ñu xamoon ci baxaru tawil nga xam ne dañuy xam benn xaafiya rek comme ni ma ko waxee léegi ci waxaani wala yasurru nga xam ne yasurru bayit yëpp mi ngi jeexee xarfu daal yasurru rasulullahi xatti bi mawlidi yaduumu lana bishran fi xeyra mawlidi nga xam ne yëpp daal la jeexee ilallahi wajjahtu ilallahi bil muxtaari wajjahtu ma bihi xawaytu zulalan saafiyan xeyra mawlidi nga xam ne moom tamit ay daal la jeexee loolu nag amul ci midaad yi par ñetti bayit daal ci la sëñ bi di def xaafiya kon baxru tawil la. tontu yi leer na nañ Cheikh Amadou Fadal beneen bi ci topp mooy comme baxru tawil nga wax gis nañ ñi tamit bu ko nit ñi bu ko way jàngkatu xasiid yi jàng la mel ni midaad yi waxaani yasurru ba ci wasiqatu air bi ñu koy jàng mel na ni diglukat yi koy diglu dinañ ci am yëg-yëg maam xasida gi ban sekket la suñ mag bi def ba buñ koy jàng di nga xam ni lii ñu koy jàng ñoo am passif lañ ci li ñuy jàng waaye yow mi koy diglu it di nga xam ne lii ngay diglu sëñ mag bi am na fu mu ko tegoon lan nga ñu mën a leeral ci loolu ban sekket la sëñ mag bi def ba muy demee noonu bu ko nit ñi jàng ak diglu bi. jërëjëf sëriñ bi xasida gi bokk na ci xasida yi nga xam ne ci gën a neex ay waxin la bokk ni ma ko waxee léegi sëñ bi mi ngi ko tënkee ayab may yuti rasula faqad ataa allah maanaam loolu soo ko xoolee ñaar fukki xaraf la ak ñaar bayit bi yëpp aaya bi yëpp ñaar fukki xaraf ak ñaar yooyu benn xaraf bu nekk da cee indi ñetti bayit soo ko boolee maanaam ñaar fukk ak ñaar soo ko defee ñetti yoon mi ngi lay jox juróom-benn fukk ak juróom-benn 66 kon da ngay xam ne midaad yi 66 abyaat la 66 bayit la 66 moo tolloog limub allahu maanaam turu yàlla allahu turu yàlla bi ñuy wax allahu 66 la soo ko doon wàññi kon moo xasida midaad yi ñoo tolloo li ci gën a fees yi tamit mooy taggin wu neex wi nga xam ne sëriñ bi tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xasida gi dafa mel ne ñaari pàcc la benn pàcc bi da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga fi mu tàmbalee rek midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal gamma maanaam samay daa ak samay xalima maa ngi ko jagleel ki nga xam ne moo ma dàqal lépp loo xam ne daf may lor niki moo ma dàqalee shaytaane ak lépp loo xam ne tamit daa lënt ci man kon foofu ak sant yàlla la tàmbalee daal di tàmbalee tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tàmbalee tagg nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu kon loolu lay tagtal ne xasida tagg la maa ngi fas yéene tagg ki nga xam ne ay mayam dikkal na ma wa inni bi ma lixtira qataan yaaluhu nga xam ne day wax foofu ne daal mi ngi fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na geneen pàcc goo xam ne xëy na moo ci gën a yëngal murid yi mooy mi daal di bëri na lool ay bayit yoo xam ne sëriñ bi da ciy nettali wala da ciy wax lu ko yàlla may mën nañ cee wax rek talabta rasulallahi li fawqa matlabi min allahi rabbi wa rajalam yu gaya bi ak azalta al bala wal jahla wal faqra wal ana wali xutta yaa muxtaaru ma taaba min ghina ak bayit yu bari yoo xam ne sëñ bi da ciy wane ne suñ borom may na ko lu nekk ak itam taggin wi mu doon tagg ni mu ci taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila al muntaqa awsil sururan wa qaddiman wa minni taqabal xidmati wal tuadiman lahu qud nawalan faiqan fi nawalihi wa zidhu jamalan raiqan fi jamalihi nga xam ne da ngay gis ne taggin wu neex la koy tagg ak itam rasulun karimun la yubaha mukarramu bashirun nadirun minhu bi nafi wa durri
nga xam ne day wax daal sa ni muy waxee ni buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu koy taggee neexin woowu mën naa tax murid yi di ci gën a yëg seen bopp. ak itam ni ma ko waxee léegi bëri na ay bayt yu yéeme yoo xam da cee nekk yoo xam ne sëriñ bi dafay nettali may yu ko yàlla may bayt bi ci gën a fes mooy taribtu bi anni kayisun bi intibaahihi wa anni rayyaanun bi asfamiyahi ak tawaali wala boog tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi wali qad qad alxaajaati bi rawdi wal basti maanaam suñu borom daf ma taxañal yoon wi nga xam ne ci la gaa yi baaxee waroon aw maanaam man ñu bëri fi ñu aw ma fa te maa leen raw ndax suñu borom daf ma taxañal yoon wi ba mu gën a gaaw ci man kon da ngay gis ne tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wax na ci ay may yu bari yoo xam ne moom la ko suñu borom may kon daal loolu moo ci gën a fës ci xasida gi. Abdul Fadal tontu bi leer na beneen bi ñuy laajaat tamit moo di comme dikk nga ak ñun ci yi nga xam ne bayit yi nga xam ne moo ci jàpp nañu mooy gën a yëngal murid yi ci buñ koy jàng ñu laajaat tamit ni ndax xasida ak midaad yi Cheikhul Khadim daana ko midaad yi waqalaami li man saxal yamma Cheikhul Khadim daana faral di ko jàngale ay kuréel ndax loolu mën nañ ci am ay leeral ak bu ko daan jàngaloo kuréel yi ndax moom danaan toog di leen teewlu am wala déet loolu boobu lañ ci tegaat pour nga baaxee ko suñu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan xam naa ne bëgg nañ ci am lu leen leer bu baax a baax ndax gis nañ ni fonk nañ xasida gi fonk goo xam ne bari na sax ay kuréel yoo xam ne moom lañ gën a mën nañoo jàpp ne moom lañ gën a bëgg ndax fu ñuy jàngee dinañ ko boole ci seen programme yi ñuy jàng ñu bëgg nga leeral ñu loolu ndax dafa amoon ndax sëriñ bi da ko daan sakku ci kuréel yi nga xam ne ñoo ko daan jàngal am wala déet. jërëjëf sëriñ bi laaj bi nag moom xam naa wax ci lu exact du yomb ndax sëriñ bi ci boppam daan na jàngalee midaad yi loolu beneen waxtaan la waaye li wér te wóor mooy midaad yi daaj bi ci gën a fës mooy baxaru daaju bi ñuy wax daaju tawil te waa kër sëriñ Masamba di ko jàng daaj bi ci boppam ñu baree bari wax nañ ni sëriñ bi ci boppam moo ko njëkk a joxe maanaam moo ko defar daaj bi mooy ni ñu koy daajee ci tawil daan na mën nañoo jàpp daan na ko jàng daaj bi ñaareel bi tamit mooy kuréelu kër sëriñ Masamba fu ñu mësaan a jàngee waa kër sëriñ Masamba yi fu ñu mësaan a jàngee ci jamonoy sëñ bi ci ndigalu sëñ bi la ginnaaw fu ñu mësaan a jàngee ci ndigalu sëñ bi la nag manees naa jàpp ne kon sëñ bi daan na jàngalu midaad yi manees naa jàpp ne daan na jàngalu midaad yi tamit ndax sëriñ bi gàmm gu jot daf daan dajale mbooloo mi ci rawatina ci jamono yu mujj yi ci njaareem ngir ñu jàng xasida xasida yi mu gënoon a tàmm mooy xasida yi nga xam ne da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lu mel ne jës bi lu mel ne mawaahib lu mel ne muxaddimat nga xam ne da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu tamit kon mënees na ci jàppaane dana jànglu midaad yi ñaare bi tamit mooy daaju mag ñi am ci midaad yi yëpp mag ñi ko jàng ñëpp ci kanam maanaam ci jamono yi sëñ bi lañu daan jàngee midaad yi sëñ Mayib xamees na ko midaad yi sëñ Mbàkke Fall xamees na ko midaad yi sëñ Yuusu Ndaw xamees na ko nga xam ne ñooñu ñëpp dañoo bokkoon ci kuréel yi nga xam ne kuréelu waa kër sëñ Masamba la tey kuréelu kër sëñ Masamba ci ndigalu sëñ Tuubaa lañu daan yëkkatee kuréel kon mënees naa jàpp ne midaad yi wa aqlaam yi bu dee baxaru tawil mën nañoo maanaam daaju tawil mën nañoo gëm ne mag ñi jàng nañu ko ci kanam sëñ bi mu dégg te am nañu wax sax ne jëmmi daaju tawil ci boppam sëñ bi moom moo ko njëkk a jàng. beneen bi biñ ciy toftalal rek moo di gis nañ ni murid yu bari bu ñuy jàng xasida am nañ luñ ciy faggu ma joxe ci benn exemple ci man la bu shifa yi nga xam ne dañ naan boo taw joo mën di am boo ko jàngee suñu borom mën naa dogal taw jooju saafarawu ndax loolu mën nañ ko séntu ci midaad yi wala yan lan nga ñu mën a baaxee loo xam ne lan nga mën a baaxee mbokki murid yi loo xam ne dañu ko mën a sukkandikoo ci xasida ak midaad yi ba ñu bari ñi nga xam ne dawuñu ko faratal ñu koy faratal léegi. waaw liñ ci njëkk a wax mooy bépp murid boo xam ne suñu borom jàppandilu ko mu mën a jàng midaad yi lépp lu mu bëgg ci midaad yi mën na koo fas ci geneen xasida gu mu mën waaw maanaam xasida yi benn bu nekk rek la nga ci bëgg mën nga ko ci am waaye midaad yi moom li mu gën a fesee moom ñaar la bu njëkk bi mooy xasida ak midaad yi boo ko boolee ni muy bare ni ma ko waxee léegi baatub allahu lay tegtale maanaam 66 abyaat la 66 mooy tolloog limub allahu ñu bari dañoo jàpp ne midaad yi ku koy faral di jàng saxoo ko suñu borom dana la sellal maanaam dana tax a sell ndax xasida gu tasawufe la ni ma ko waxee léegi sëñ bi da ciy wax ay may yu ko suñu borom may boobu mooy bu njëkk bi sellu gu wér wax nañ ne saxal midaad yi da koy joxe ñaare bi tamit mooy dafay indi kaaraange ci nit ki rawatina ñoom ñett ñooñu maanaam waqaani midaad yi ak yasur saxal ko donte mënoo koo jàng bis bi set sax waaye di ko baril ko kaaraange la ci doomu aadama bi ci aar ko ci yàq-yàq yu bëri yu mel ne seytaane ak bànneexu bakkan ak yu mel noonu kon daal mën nañoo jàpp ne xasida gu mën a sellal nit la lool
niki ni ko xasida yëpp ma ne nag ni ma ko waxee léegi waaye nag loolu moom ràññeeku na ci lool ngir waxin wi ak ñaanin wi ak ñu fàttaliku ne julli ci yonent bi da cee tagg yonent bi da cee bari lool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom julli ci moom wala tagg ko mooy ñaan gi nga xam ne yàlla du ko delloo saa yu nit ki jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek julleem googu yàlla nangul nag ko te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne ku julli ci moom rek moom ci boppam dina la ñaanal fay la sant la ci julli googu nga ko julli kon sax di jàng mi daal di daal ni ma ko waxee léegi li ci gën a fees mooy dina tax nit ki sell lool. kon mbokk yi ñoo ngi leen di fàttali ni ñoo ngi dalal Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Ahmadou Rafahi moom Sëriñ Fallu ñu ànd nag moom tey ci émission bi nga xam ne mooy jotaayu xasida di premier numéro Cheikh Mamadou Fadal kon jox la rek nga tàggatoo ak mbokk yi nag xam naa ni émission bi dina ñëw chaque alxamis bu soob yàlla dinañ leen ko indil fii ci Indi Ndact incha allah lépp lu waaye bëgg xam ci xasida boo ko bindee ci commentaire rek maam émission yi daal mi ngi dépendre ci yéen moom lépp bépp xasida bu ngeen bëgg ñu waxtaan ko bu ngeen bindee ci commentaire incha allah dinañ ci ñëw ak yéen kon Sëriñ Fall ñu ngi lay jox nga tàggatoo ak mbokk yi. ginnaaw tàggatoo gi nag ñett rek maanaam dañuy tëj rek ci fàttali li nga xam ne moo gën a fës ci xasida gi niñ ko waxee xasida gi sëñ bi mi ngi ko bindee ci géej gi ci xasiday géej gi la bokk midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yemma bokk tamit ci xasida yi nga xam ne xuraan yi la loolu waxuñu ko woon mooy sëñ bi da koo tënkee ab aaya alxuraan mooy man yuti ar rasula faqad ataa allah mi ngi nekk ci suratul nisa mooy ñeenteelu saar ci alxuraan aaya bi mooy 80e aaya ci saaru suratul nisa sëñ bi mi ngi ko tënkee aaya boobu noonu mooy aaya bi li muy wax mooy koo xam ne daa topp yonent bi ku topp yonent bi yàlla nga topp kon ku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga topp moom la loolu la aaya ba de firi aaya boobu nag soo wàññee xaraf yi day nekk ñaar fukki xaraf ak ñaar la sëñ bi xaraf bu nekk da cay indi ñetti bayt ni ma ko waxee léegi midaadi wa aqlaami ak baytu midaadi ak baytu mahallaahu ak baytu minan naari wa shaytaan soo ko boolee mooy benn xarafu man yuti rasula mooy xaraf boobu ma nga jeexee faqad ata allah ha la jeexee ha ñetti bay dee ca mujj mooy hada yamtidaaxil mustafa haka lil wajhi ak hibatuka li ayat ak hadayta bi xaqdi wa tasawuf fil fiqh ñetti bay dee la jeexee kon ma yuti rasula faqad ata allah muy nekk 66 bayt ndax 22 boo ko defee ñetti yoon 66 la lay jox 66 moo toll rek allahu xasida gi ñett la mooy day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xasida tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la xasida tamit wax ay may yoo xam ne suñu borom da ko may Sëriñ Tuubaa nettaliwaat ko nettali gi nag liñ ciy jàpp rek mooy ak sant yàlla la ndax yàlla moo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigal ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith kon daal loolu moo ci mat a jàpp baxru tawil la tamit baxru tawil mooy fuulun mafailun ñetti yoon bu fekkee dafa am ay soppite am na waaye li ci gën a fees daal mooy ñetti yoon yooyu loolu lay nekk ci bayit bi ni ma ko waxee léegi tamit xasida midaad yi ni ki baxru tawil yi ni ñu xamee baxru tawil nga xam dafa am xaafiya ni ma ko waxee léegi ci waqaan yi nga xam ne yëpp ayn la wala ci yasuru nga xam ne yëpp daal la amul ci midaad yi ñetti xaraf yu nekk mooy doon xaafiya maanaam soo waxee hada yamtidaaxil mustafa ba hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madhi da ngay jàpp ne loolu mooy xaafiya bi par ñetti bayit yu nekk daal ci lay daanelee ay waxam kon daal ñi ngi sant yàlla bu baax di yaakaar ne li ñu doon wax leer na di ci jégalu bu baax ci njuumte yi di sant yàlla bu baax ci lépp li ci leer di ñaan sëriñ bi nangul ñu ko di dollee sant suñu sëriñ Tuubaa bu baax di dollee yeesal suñu njëbbal ci moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf waaleykum salaam Cheikh Mamadou Fadal ñoo ngi kontaan lool ci émission bi yaakaar naa mbokk yi am nañ ci lu kawe sa njort mbokk yi ñu seetaan di ñaan rek suñu borom li nga xam ne moom lañ ci bëgg suñu borom dimbali ñu ba ñu am ko ci barkab Cheikhul Khadim mbokk yi nag xam naa fii la ñuy yem ak yéen ci seen émission jotaayu xasida di leen jox rendez-vous beneen numéro incha allahu rabbi chaque alxamis lay doon fii ci seen YouTube Indi Ndact asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.